tartiibu tegtale mooy toftale aayillahi aaya yàlla yi aada womatal na lii jëmee ci man aswar saari alquraan yi de aaya yàlla yi may toftale di ko indi camay xasiida di ko bind ak xasiida di ko def araf wu ci nekk mu tëgg ci aw bayit moo may indil saari alquraan yi kon ba tey saari alquraan yi moom lay jël tabaarakallah benn bu ci nekk mu ñambaase ko noo xam ne kéemaan lay doon du bokk na muy def aaya ya saari alquraan yi benn bu ci saar wu ci ne léegi-léeg da ngay gis xasit yoo xam ne saari ci boppam la koy tëgg lu mel ne ñi ne suratul fatiha suratul nëbb yi suratul mursalaati suratul nangam léegi-léeg gis xasit yoo xam ne noonu la koy tënkee sax suratul baqara suratul ali imran suratul nisaa yi noonu demeet léegi gis ba tey yoo xam ne ay aaya nii rek la koy tënkee te lii am xasit yoo xam ne benn baat lay jël ci alquran nii rek tënkee ko xasida yëpp am na ci de wala léeg-léeg mu jël xasida goo xam ne aw turu yàlla lay nekk wala xasida goo xam ne benn xurufu xaraf lu mel ni jawartu moom la koy tënkee loolu yëpp ci xeeti xasida yi la de kon tartiibu aaya lay toftale mooy tartiib tegale gi may tegale aaya yàlla yi aada wu mat na lii jëme ci man asuwar saari alquraan yi wala mu indil saari alquraan yi yëpp ci man mooy toftale gi may toftale aayam yi de wasaani ni ñoŋal na moom yàlla an kasirin walis lépp luy tayal waan xawar ak walis neen de alxawar day tekki ak dunqu waaye mën naa teg fii li nga xam ne moo di ak neen de mooy li suñ borom waxoon yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa doonal jaxri min al qawli bil qudwi wala saari wala tukun min al qaafiliina alquran nee ne ku tudd yàlla yaa bokk ci qaafiliin yi di sàggan kon ku la gën a sàggan mooy ku du tudd yàlla ci xëy yi ku du tudd yàlla ci ngoon yi ku du tudd yàlla ci bëccëg yi kooku moo la gën a sàggan ci mboolem bindéef yi de waxoon na ci xasida ku tudd woo seen al insaana moom sëñ Tuubaa ba na jinee minal xubóoli wal xawar yàlla musal gëma ci càggante ak li nga xam moo di ak nent te mooy ñàkk ak tudd yàlla ndax dana ko lii hab qiyaama kulli laylin bu suwar dégg nga de yàlla may ma guddi bu jëwee rek may taxawee guddi ga di naafale di ci ay saari alquran waaye musal ma ci ñàkk naafale ay saari alquran loolu mooy xubóoli ak xawar de kon tegtale gi may tegtale ay yàlla yi moo may womatal saari alquran yi waaye moo ma ñoŋal walis lépp luy tayal ndax du ma tayal heure bu ne maa ngi indi ay alquran yi di ci tëgg aw xasida di ko jàng ci waxtu ne jël saari di ci tëgg aw xasida di ko jàng ci waxtu ne suñu borom nag ñoŋal na ma walis lépp loo xam ne xëyti tayal la ak walis lépp loo xam ne xëyti neen la akramani teral na ma ala akramu yàlla muy aji tedd bil aayaati ci ay alquran yi waxaadu woo mën na sikroo alquraanam bi ilaahiyaati jëmee ko sama dund yépp alquraan rek génnul sama dund lépp dama ko jeexal ci téereb yàlla bi yàlla muy aji tedd ji teral na ma ci biit aayam yi aaya alquraan bu ci ne yàlla am na lu ma ci teralee baaxee ma ci di loo xam ne bokkut ak morom aayam ja yàlla womat na alquraanam ji jëmee ko sama dund lépp ak mooy alquraan de maam sax bi mu fi bàyyee ko dundam lépp man nga ne alquraan la ndax ba léegi ñi ngi wéyale alquran jooji di ko jàng ci këram yi di ko jàng fu ne ay dongo di ko mokkal ñi di ko jàng di ko jàngale di tax ay daara di fa ko ay daari alquran loolu kenn xam nu mu toll am tan hu ni du ma jublu mu ko waayetun ak sànku aw xayamaan wala ak ngëlmënde yi ko liwaadin ci bépp xur aw firan wala ak dóor du ma jublu de amaan ta lii ñeel na ma amaan sécurité de dégg nga de ne nag li may jublu mooy sécurité fu mu mën a nekk fu mu mën a nekk rek ñuy wax dóor du ma jublu wala ak sànk wala ak ngëlmandi lii dara du ma ci mosa dal ndax fu ma nekk rek maa ngi ci alquran wépp pour wu ma di nekk rek maa ngi ci alquran bu ma nekkee ci tukki bi maa ngi ci alquran bu ma nekk ci limaa yu mbir maa ngi ci alquran bu ma nekkee ci gànnaar bu ma nekkee ci njaarim fépp fu ma mën a nekk ci sa moom dëkk yi dëkkaan yi nga xam ne maa leen tabax yépp sanc leen bu mën a nekk rek alquran danga fa dane jolli de du ko xawaaya du ko dal ci dëkkam yooyu wala ci xur wu mën a nekk yemaan du ko dal la ak dóor du ko jàng alquran doo tal ak dóor doo tal ak fen sëñ Tuubaa ne bàyyi fen moo gën jàng alquran boo doon jàng alquran di fen mooy jàngoo alquran de sax ñene boo téyee sa lama ñu bàyyi fen bu la neexee mën ngaa ñàkk jàng alquran de waaye booy jàng alquran gën a mën a fen yaa gën a yées boo xam ne jàngul alquran ta du fen de kon musiba la tan wi duma jublu ma ko xawaayatun ak sànku
aw xayamaan wala ngël mënd de yi ko li waajin ci wépp xuru moo mën a nekk aw firan wala ab dóor itam du ma ko jublu de ñett yi du ma jublu xawaayatun xayamaan aw firan bépp xuru moo mën a nekk wali jëm na ci mën a amaan sécurité fu mu mën a nekk rek ci àll bi loolu sécurité rek moo may jublu de waaye xawaayatun ak xayamaan aw firan lii de ay dóor dara du ma ci jublu de asat tuufu na te laay mi samay xalima woo mi daal yi ak sama daawal badan ak yaram wi wantaxi te dana jublu di si waa xobree jëw daw jëm ci fudul sama dund dadan li nga xam ne mooy mbóorante muy fode muy caaxaan xam ne mën naa bañ a am tiyaaba sax naa bañ a am bàkkaar sax waa tiyaaba ji daa bëriwut daa amul tiyaaba loolu mooy dadan muy mbóorante loolu sax moo suñ tuwaa mosu ca jaar say xalima tuufu nañ say daxa sa yaram lépp tuufu nañ am nañ lañ doon bëgg lañ doon wut yépp te faasat ni mu ko baaxoon daan ko firil mbokk yi mu daraan junj rek na mooy ñetti téere yi lu mel ni saboot ak tawraat ak furqande ak injil de li ngi def faa gi ak alif gi ak racine gi ak taa gi mooy ñeenti téere yooyu nee na seen mbóot yëpp mu ngi sama biir xalima gi mu ngi sama biir xasida yi tab baatab faasat fu mu ko firilaan mag ñi rek loolu la ci daan jublu nag moo xam lu tax mu ci di côté yu mel noonu yooyu yëpp ay xikma la yoo xam ne suñu borom defal na ko jekku la nga arab lool nu ko neex côté baat bi te na nga koy firee ci saaxir lu bokk ak max naa na nga xamee ne moom la ci jublu ci li nga xamee ne ci baatin bi de waaye du tee manes na ko firil nit ñi rek ne faasat li muy tekki mooy tuuf wu ne am na lam doon bëgg xelam yi samay xalima bu muy daal di ak sama daawal badan ak yaram yi du tee moom baatin ba moo ko yoral boppam ñun saayir bi rek lañ mënu xam wayant yi dana jublu si waa xam réer daw jëm ci fudul sama dund da daan lépp luy mbuurante de ak foode daa xarantu bu ma jàngee aayatan aaya alquran waqfaa dama taxawlu dégg de ñu jàng ay alquran tiim téere bi nii rek di ko setantal naa dana jublu ilee jëmee ci man maa loo xamee ne niiru dana leeral de xafaa li nga xamee ne mooy téeg ma de dégg de borom boo xamee ne jàng naa benn ay alquran te jànguma sax ab ay alquran maa taxaw nii rek bi téere bi bëgg koo jàng te dana ma jublu jëm ci man loo xam ne dana leeral sama xel de mooy xel fi mu nekk la moo tax mu tuddee ko sàq fa moo di am téeg de na xel fu mu nekk la dafa mel ni dañ koo téeg tabarakallahu ndax mooy jox li nga xam ne mooy xol de moo tax ñu tuddee ko yu niiru sàq fa de saa su ma jàngee benn ay wala ma taxaw ngir bëgg jàngu bi téere bi samam xel ci boppam day xubbeeku leer naññ ci waxtu woowee de gëde naxaa dana jublu ilee jëm ci man maa loo xamee ne yu niiru dana leeral asaq fa téeg ma de tiilu aayi rabbina tiil gi may tartiil aaye sunu borom yi teglante gi ma koy teglante alkarim moom muy aji tedd xada saxalal na lii ñel ma arxada yaatu dund bi takkar yi ma ànd ko teral ga de tiil gi may toxtale ay alquran ci jàng ko ci taalif ko yàlla muy aji tedd ji moo may sama dund gi na tox sama dund gi yaatu waaye moo may lu ma tàbb mbukk tiraangay suñu borom xaataxaar na janaabee sama wàllu jaalu badrin góor yàlla ñi nga xamee ne ñooy waa ahlu badar mahal kiraami ànd ko booy tedd ña inde ahlul xadri ba ma nekkee fa ñuñ waru ne nag waa ahlu badar ci boppam boole ak mboolem ñi nga xam ne ñu tedd lañ ñooy protège sama wàll ba ma nekkee ca géej ga ca noon ñi nga xam ne mooy ahlul xadri mooy ñu waru ndax yor gi ñu ko yoroon ci géej gi yépp mujj rek waru moom mu mujj am ndam gédee wa tabarakallahu kon kooku yàlla may na ko ñoom ñooñu nag lu yoosun ay gar lañ ay gaynde lañ wumta ñoom xumaatu xaaru lañ wumu ñoom alxusaatu ay xarekat lañ wuhumu ta ñoom alkumaatu ay jàmbaar lañ de waa ahlu badar ñi nga xamee ni ñoo aar wàllam ba mu nekkee ci noon ya ca tukki ba de ñu lay tagg mu ne ay gar lañ ay gaynde lañ ñu ñeme lañ moo xam guddeeg bëccëg ci am ñoom ñëpp dañoo ñeme waaye ñu xaaru lañ ñoo ñi nga xamee ni buñ gàndaa yoo ba defaru boo leen séenee rek bu fekkee ab buxarkat la da nga daw bàyyi leen fa ñi nga xam ne ay xeexkat lañ ay xarekat lañ waaye ñoom ñëpp ay jàmbaarkat lañ tagg na leen de tuuti sama ngàndaay an rijati walis murtat wala am waa ji ak buusu géej gi usoo dora bi ñooy gayndeek sama borom yi ak taari de ñëri way dàkku al afwaa ji duusu géej gi de
ne bu fekkee am na benn ngàndaay boo xam ne yor naa ko ci géej gi ba tax buñ ma sonnaloon ba ma dem ba bëgg a génn ci diini ji bëgg a murtat sax ngàndaay boobu moo tax de mooy saxaaba yi nga xam ne ñooy gayndeeg yàlla yi de ñoom ñoo doon dàkku mboolam ñi nga xamee ne ñoo doon yéeféer ñi de ñi nga xamee ne ñoom yóbboon ci tukki ba di nasaraan si ñoo doon dàkku di leen dàq ci waxtu ne ci duusi géej de bu fekkoon am na benn ngàndaay bu tax lu métti yi di bëri ci géej gi du ma murtat ak duusi géej yi li muy bëggu du ma tiit sama xol du fit du raf-rafi mukk ñene mooy gayndeeg yàlla yi ma àndutoon de ma ne tuut si sama ngàndaay ana ridati walis lépp luy murtat wala am waa ji ak duusi géej gi usul du rab bi ñooy gayndeeg sama borom yi ak taari de ñedi way dàpp al afwaaji duusi géej de wala dégg nga al afwaaji mbooloo yi kon al afwaaji mooy mbooloo yi mooy mbooloom noonu yi rek la ci jublu afwaaji bii nag ñu mujjee jàll mooy duusu géej yi bu di afwaaji nag mooy ay mbooloo jamaan mu ko jàng isaa jaa an nasrullahi wal fathu wa ra'aytan naasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan taari di ñe da way dàkk ñoom saxaaba yooyu di gayndeeg sama borom al afwaaji mbooloo yi data mooy noon ya loolu ngandaay li rek laa am muy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaamati sama mucc minal ahadi ca noon ya wasabat ak fuuritum géej ga ne sumatu baqin mooy kaaraangeeg yàlla muy aji sax de saa nii koog ñoŋal na ma bi man ci daraja yonent ba nga xam ne xabat jaamos ma ko de ne su fekkee man Serigne Touba kaaraange gi nga amoon ci géej ga ak mucc gi ma mucc samay noon ak fuuritu géej ga fa lëgum géej ga gën a bëree ndox fa géej gi di fuuree fa géej gi di duusoo fa géej gi di tëbbu fa géej gi di tëbee di dal nee na bu fekkee mucc naa fa ci samay noon nee na kaaraange gi ma yàlla aar foofu rek la ci daraja yonent bi nga xamee ne moom ci mooy ki nga xam ne jaamu ko tab yàlla la baratul muxtaari barke ku ñu tànn ka yëmi fa lëggum géej ga saaxan màng na ku la xam ni bépp njàqare ilaahi daay mu daw jëm ci samay noon de barke bi yonent bi moom la àndutoon ba may dem ci géej ga ba ma nekkee ca lëggum géej ga fa géejug ndox nga gën a bëree de ne barke boobu nag moo màng bépp njàqare boo xam ne naroon na ma muur nga xam ne masalan ku nekkoon ci géej te mënoo ndox man ngaa lap buñ xam mooy njàqare koo xam ne njàqare mi da ko wóor ba xamul fu muy wax de ba amul lu ko xettale de te Sëñ Tuubaa nag maxtu jaaxle ci géej ga moo tax mu ne mi daa di waax laa mi li man sans salia makama sans sa saytaane wal jeex la wal xamaa gis nga loolu bayit boobu day junj rek di ko yàlla defal gannaaw bu jullee ci géej gi ba feeñal xar baax yooyu moo tax ne barke bi yonent bi ba ma nekkee fa lëggum géej ga moo màng lépp luy njàqare ba jàquma sax ci biir géej gi noonu yi ma yóbboon ñoo mujj jàq ci biir géej gi rasulillahi yàlla nekk ci yonent bi yàlla bi barke boo xam ne lay sa tan xasir deesu ko takk mukk fa kullu man képp koo xam ne raafu ko ànd naa yonent bi fa yantasir kooku de def na ko dimbale de kon ne barke bi yonent bi yàlla doole sotti ak barke ca moom barke boo xam ne du am fu ñu koy takk du am fu ñuy yem mukk képp ko ànd ak yonent bi foo mën a jaar dañ la dimbale de kon moom yonent bi la àndutoon ba mu nekkee ci tukki ba moo tax yàlla sitaanut ko mukk fu mu jaaxle rek yàlla yebal yonent bu ñëw di ko xettali ak saxaaba yi ataaniye jox na ma al ansama la gën a màgg xendal muxriqaat fu woy lab ña man ka nga xamee ne xaara womatal na alxaariqaat ay xar baax lii ñaan ma bil maqdoomi ci dara jaay ko ñu liggéeyloo ko te mu yonent bi yàlla wax na ma la gën a màgg fu ma nekkee ca biir géej ga nga xam ne jën yaa fa nekk al muxriqaat mooy xëyti jën ya ak yi jaaju mboolem xayawaan yi nekk ci biir géej ñu ne boo fa nekk yàlla jox na ma ay xar baax yoo xam ne kenn xamu nuñ toll darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la yàlla liggéey loolu kooku mooy almaxdoom dégg kon lii mi ngi junj rek julli géej gi xar baax yi nga xam ne suñu borom defal na ko ci biir géej gi ndax nee ne bi ma jullee ci géej gi noonu yi xam nañ ne man ab jaamam yàlla laa boo xam ne yàlla dafa ma may ay xar baax de kon yàlla jox na ma la gën a màgg ba ma nekkee ca lab ña la gën a màgg na mooy ismulaay ahsam nga xam ne moom la ko yàlla xamal waaye fa tabaarakallaa mu feeñal ay xar baax foofu te jàppoo ko sax ak xar baax julli gi li muy doon xar baax jàppoo xar baax tuddee ko xar baax waj aataanee jox na ma àlan sama la gën a màgg xental muxriqaat fu woy lap ña man yàlla mi nga xam ne xaada woo matal na ma lii ñeel ma alxaariqaat ay xotteeku baax bil maqdoomi ci darja yonent bu ñu liggéey loo ko ajaaba ni nangul na ma sama ñaan al mujibu yàlla muy aji nangu ñaan wal xaribu tey aji jege ji man xaarite woo mat na lii jëmi ci man a tawtiinu ak dëkk ga wa taqribu ak jege ga
nee na yàlla mi nga xam ne képp ku ko xam ne jaaxle na ba ñaan ko mu nangul la ñaan yàlla mu nangul na ma samay ñaan yàlla mi nga xam ne ku jege la ndax fa inni qaribun ujibu da'wata da'i isa da'ani yàlla moo ma jege gaa tax wa noonu aqrabu ilayhi min hablil waridi nee na maa gën a jege sax seen bu mu xol yàlla moomee dëkkal na ma fu mu mën a nekk waaye nag yàlla moomee heure bu ne dama koy gën a jege ci waxtu ne dana jaamu rabbi sama borom kulli sama lépp li naani bëkk rek sama tàbbi aljina waxeen di hibbi fa sama bëgg nag def fa sama bëgg yàlla ne lam aku nekkul mukk bi kali di aji tegee ci li nga xam ne moo di kawam mooy jaam boo xam ne daal yàlla rek koy jëriñ te moom du jaamu yàlla nee na bokk ma ci jaam yooyu loolu la alquran di lépp wa daraballahu maslan rajulayni ahaduhuma aqumu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kalun ala mawlahu mooy maanaam daal taalib boo xam ne sëriñam rek koy jox muy lekk ak naan waaye lu ko sëriñam digal du ko def mukk kon diggante sëriñ beeg yàlla noonu la yàlla mooy sanga moom ab jaam yàlla rek la kon nag ko yàlla defal da koy sante mooy di ko jaamu ci waxtu ne ba keroog muy tàbbi aljana waaye nag wax gi mu wax ne dafa bëgg yàlla du nekk ne day tegee ci kaw yàlla rek te bañ a yàlla am na ci nit ñoo xam ne dañuy wax ne bëgg naa Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa bëgg du njëkk mukk ci guddi ak bëccëg yi kon sëñ bi neen la yàlla bëgg bu ma waxee ne dama bëgg yàlla war naa cee mën a nekk te bañ a nekk di taxawaalu rek nit ñi waxee rek ma ne bëgg naa yàlla te nekk moo ci la yàlla gërëm de xam bu dana jaamu rabbi sama borom kulli sama lépp li jinaan bëkk rek may tàbbi aljana waxeen de bii fa sama bëgg nag la ma akun déet may nekk bi kali di aji tegee ci kaw yàlla rek bu ma wax ne damaa bëgg yàlla rek tegee ko ci kaw mu may jëriñ di ma jox may lekk ak naan te du ma ko jaaw mukk moom borom bi subhanahu wa taala déedéet loolu du am sama diggante ak moom de nañ ci yàlla musal de alhamdulillahi rabbil alamin